waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ba tey lii bokk na ci ak leeral goo xam ne day am ci wàllu pom. xëy na waxoon nañ ci yu bare bari waaye fàttaliwaat pom de lu bari njëriñ la rawatina pom werte bi ndax moom it ay couleur am na ko waaye bu werte bi tax ñuy gën a wax ni ndax bokk na ci ay njëriñam yu bari yoo xam ne dañ ko wax li ciy jàkk mooy gën a gaaw a yàgg ci yor ko wala garde ko denc ko lim mën a am beneen pom beneen couleur bi mënu ko am ci yàggaay boobu kon tax na moom bu werte boobu loolu it bokk na ci ay njëriñam ni ko nit ki mën a garde ab diir te du am ak soppeeku loolu feeñ na ci te loolu yaakaar naa ko koy def xam nga ko ku leen di yor da nga gis ne bii lim mën a am ci nga téye ko ci diir bu yàgg te du am ak soppeeku mooy gën a yàgg fuuf beneen bi nga xam ne dafa yor beneen couleur bi bokk na ci ay njëriñam bi nag mu nee na day setal ay bëñ di dëgëral ay siiñ ndax acide oxalate boobu mu yor boobu tax na su ko nit ki yëy moom pom boobu di ko jëfandikoo surtout mu di ko dagg ak bëñam yàlla mën na koy defal tawfe ba jafe-jafe yooyu di laal bëñ yu bëree bëri loolu mën na koy ndax jafe-jafe bëñ yu bëree nga gis muy ni émail boobu di wàññeeku te loolu acide bii ki pom bi am da koy dëgëral. bokk na ci it ay njëriñam jafe-jafe ci wàllu cholestérol surtout yooyu nga xam ne daje ci yàllu yoon wi nga xam ne ci la deret yi jaar benn mu dem ba fatt ko da nga gis léegi nit demam yàgg mën a sëkk taxaw te loolu di koy def mel ni dañ ko roof ak ràbb moo xam mën na koy def ci wetam wala mu def ko ci dënam yooyu li koy def xeeti cholestérol boobu dina def lu mel noonu loolu itam su nit kiy jëfandikoo pom loolu dafay raxas ba mu set ba yooyu mën na koy bañ dina setal it jëmmi doomu aadama ba ci wàllu surtout tooke yi ñuy lekk ndax xeeti virus yeeg yi ñuy nooyeeg yu mel noonu yi ñuy lekk léegi nga lekk loo xam ne xëy na ni mu war a melu ko wala nga naan loo xam ne ni mu war a setu ko wala nga noyyi dëkkee foo xam ne ni mu war a melu souvent nag am na doomu jàngoro yu naaw di dal ci loolu wala muy ànd ak yi ñuy jëfandikoo di tàbbi ci biir yaram di ko yàq loolu su nit ki lekk pom surtout pom werte bi loolu mën na koy dimbale ba loolu yëpp da koy segg ba mu set ndax virus yooyu li ma waxoon nga xam ne ñooy attaqué nit ki pom bi da koy dindi ba mu set wecc bokk na ci ay njëriñ mi mooy faj seere su fekkee da nga koy boole ci li ngay jëfandikoo yàlla mën naa def taw ba seere moom du la sonal ba ci sax biir yi daw lool sax yooyu yëpp moom it baax na su fekkee koo xam ne biiram daa yomba daw topp mën jël pom di ko lekk mu itam mën na koy dimbale ba yooyu mën na koy sàmm ba ci wàllu sëqat wala bu ko nit ki jëfandikoo mu itam mën na koy dalal su fekkee su dee sëqat rek wala nga xam ne léegi lu mel ni ki ay xaax yooyu fu mu toll di xox-xoxi noonu bu koy jëfandikoo loolu da koy génne ba mu set wecc moom pom verte boobu baax na it ci tawat yooyu nga xam ne day laal wàllu yaram di ko lakk muy ruux ak yu mel noonu surtout yu chronique yooyu wala sax yi dem ak a ñëw noonu loolu ndax xool itam boobu dafa am ferñeent bu ci nekk boo xam ne lu baax la ci wàllu yooyu di ruux wala muy lekk noonu su koy lekk suñu borom mën na koy defal tawfiq ba loolu na de ba ci ñi nga xam ne léegi dañu am kayoo xeer yooyu di nekk ci wàllu bil bu wextaan boobu te loolu da ngay gis toujours fu bari di jàmbat dënn bi noonu surtout ci côté ndeyjoor bi foofu ci fuuf tolloog foie bi loolu danay fatt def ay xeer yu sew yu koy fatt ba ndox moomu daan ci génnee du mën a génn bu baax noonu parce que waa danay yëg côté buy tàng noonu wala dënn buy lakk lu mel noonu wala muy jam loolu su koy jëfandikoo moom pom bu werte boobu di ko lekk suñu borom mën na koy defal taw fi ba xeer yi da koy seyal ba tey acide boobu mu waxoon ne moom la amit acide boobu tax na lu baree bari ci wàllu xeeti tumeur néewi yooyu ci wàllu cancer yooyu yëpp su koy jëfandikoo itam da koy sàmm ba loolu mën na koy aar ba ci wàllu yax ndax am na ferñeent baax boo xam ne ci wàllu yax ba tawat yooyu di laal wàllu yax yi moo xam yax yi moqatiku loolu la day fënax di gaaw a damm wala sax day laal wàllu articulation yooyu yëpp ba ko nit ki jëfandikoo moom pom
suñ borom mën na ko ci sàmm aar ko ba dimbale ko ci loolu. baax na loolu ba tey ci wàllu xëtër bi mooy pomo bi ba tawat yi nga xam ne moo koy laal surtout wàllu saqat yu bon yooyu ak yenn xeeti cancer yi yooyu yëpp su koy jëfandikoo moom pom boobu suñ borom mën na koy defal tawfeex ba loolu mën na koy sàmm. ba tey lu baax la lool am na fibre boo xam ne lu baax la trop xam ne day dimbale nit ki ci wàllu yaramam surtout teint bi nii mu di ko xool loolu su ko nit kiy jëfandikoo moom itam yàlla mën na koy defal tawfeex ba jafe-jafe yi laal wàllu der yi yëpp mën na ko ci sàmm. wax na sax ne pom surtout pom bi nga xam ne dañ koy râpé ba mokk noonu boole ko xool itam yooyu lu baax la lool sax surtout bu koy diw daf ko ci wàllu dënnam bu koy jëfandikoo suñu borom mën na koy defal tawféex te mboolem tache ak yu mel noonu yëpp ci wàllu yaramam même ci wàllu kanamam sax mu jël ko rafet ko ba mu nooy mu da ko ci diw loolu moo la 30 minutes dindi ko kooku baax na ci trop. ba ci ñi nga xam ne sax dañuy wàcc suñ defee léegi jus pomme boobu boole ko